wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. seer na mu benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na bokk jéggal ñun ñëpp. mbokk yi xam ngeen ne jamono ji ñu toll am na lu dugg ci suñ réew mi bawoo ci ay réew ñëw fi muy tawat yooyu ngeen dégg muy coronavirus. ñun ñëpp ñuy maase saa su ne di ñaan borom subhanahu wa taala kaa yi jot a gis Sénégal yàlla na fi yem. yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla na dàq tawat ji ba musal ci mboolem jullit buy wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abdu wa rasuluhu bi barakati allahu hayyun samadun wa baqin subhanahu fu kanafin wa waaq wa nahnu fi kanafika almani' min kulli sharrin wa ada sani' mustamsikina bilqiyaasi ahmada xayra alanami mumtahan wa muqtada man qaalaha fi zamani alwaba amadahu llahu min albala. bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci almar'a as-saaliha muy jigéen gu baax. jigéen gu baax nag bu ñu ko waxee mën nañ cee joxe exemplaire Sayyidat Soxna Jaara Buso mi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku démb ca Poroxaan ak ñeneen ñu mel na ñoom ci ay sang ca jur ñi nga xam ne ñooy awliya yi nekk ci àddina bi. kon jigéen gu baax daa bokk ci li nga xam ne lislaam daf ko sopp te bëgg ko. mu war a yonte bi sansam ne woon àdduna lépp ay matériel la waaye bi matériel bi ci gën mooy jigéen gu baax. kon mën nañu wax àdduna bànneex bi gën ci àdduna rek mataa bi ci gën rek mooy ki yàlla wërsëgale soxna su baax. soxna su baax soosu nag dana am ci lum ràññikoo ci yeneen yi moromam yi nga xam ne dañ leen di tudde ay soxna ngir ak melokaanam ak jukkoom ak baaxam mooy waral mu def tamayyus ci seen biir. jukkaam doon jukko joo xam ne jukko ju rafet lay doon am melokaan yoo xam ne melokaan yu ràññiku la doon aw reyuwaay ci yeneen jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax war faa jaar. moo waral soobuwaayam moom soxna su baax la ci jiitu mooy téere borom bi subhanahu wa taala ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ndax xam ngeen ne Sayyidat Soxna Jaara Buso li fan wi gàtt nit dund na lu ma téeméeri at li ko yàlla defalu ko. ngir lan fanweeri at ak ñett yim dund jàng na ci alquran ba mokkal ko jàng ci xeeti xam-xam yépp soobu ci yoon tasawuf yàlla soo ko fi jëlee. kon loolu kooku royuwaay la ci mboolem jigéen ju bëgg a baax rawatina jamono ji ñu toll. moo waral alquran ak sunna moom la doon jëfandikoo ndax koo xam ne bi ngay dem kër ñu lay waajal bokk yi la doon waajal lan la xasloo. ndax bu njëkk jigéen buy dem kër dañ koy xasloo mooy waat fa nga jëm loo fay am mu jàpp njàpp mu sell laaj ab kaamil alquran ñu jox ko mu ubbi kaamil ba doon def listixaar da ci aaya ju ni wax ma kaana muhammad aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallah wa xaatama nabiin. ay rangooñam toq ay bokkam laaj ko na ko looy jooy mu ne baatu xaatama nabiin bii moo ma jooyloo ndax xam naa ne kon fa ma jëm ci kër Maam Mor Anta Sali ab yonent laa fay am. loolu nag jigéen gu baax munta weesu loolu nga ma dogg fa nga jëm la nga fay am muy ab yonent kon kooku royuwaay la. moo waral bépp jigéen boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf war ngaa xool kon jukko jooju Soxna Jaara amoon ba taxoon loolu mu bëggoon ko ca kër Maam Mor Anta Sali. waaye gis ngeen la ko yàlla fayee mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la ko yàlla fayee ca looleet bi mu dikkaatee ca biir kër ga gis ngeen it nam dogoo ak nam ko fa amee. ndax wax na ne Soxna Anta Njaay Mbacke moo ko njëkk a wax ne ko danaa am ci kër Maam Mor Anta Sali doom joo xam ne dana mel ne asamaan si. Soxna Jaara xamal ko ne ko loolu boo ko amee man lan lay amati. waaye gis ngeen ba mu xëyee di ko tontu si danaa am doom joo xam ne maanaam danaa am doom joo xam ne Soxna Anta Njaay da ko wax ne ko dana am doom joo xam ne dana mel ne biddiw yi ak weer yi. waaye ba Seydi Soxna Jaara bu sa xëy dana ko danaa am doom joo xam ne muy ëmb biddiw yi ak weer yi muy asamaan. kon kooku
lam doon xas foofu am na ko kon noonu la jigéen di def su bëggee am dara ci biir bor néegu sëyam kon moom ràññeeku woon na ci àll kitaab wa sunna kon mën nañ cee jël exemplaire rek ci xutba bii ci jigéen gu baax def Sayyidat Soxna Jaara Buso namoon muy namu jigéen boo xam ne ñun ñëpp mën nañ cee jàngee rawatina soxna yi bokk na ci jigéen ju baax ay melokaana mooy ngéejawoo al manhaj as shari'iyya bi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar mucc mooy yoonu texe ci àdduna ak alaaxira waaye jigéen gu baax it day moytandiku ci aw làmmiñam di ci wax ay gàkk-gàkk di wattu làmmiñam ci tab bi ci deri doomu aadama yi li xew jamono jigéen ñu bari foo leen fekk ñu dajaloo ña nga ci seen moroom di yàq seenub der di wax lu ñaaw wala ñu wax ci ñoom lu bon kon jigéen gu baax day moytandiku ci aw làmmiñam di yàq deru moroomu jigéenam ak kudul sax moroomu jigéenam ci rëbboo ak ŋàññ wala saaga wala yoo xam ne jëf ju ñaaw la ba ci jëw wala rambaaj yooyu yépp xam ngeen ne problème yooyu moo posé wu ci pénc yi moo posé wu ci soxna yi mooy jigéen ñu ci baree bari yàq seen deri moroom xasante waxante lu ñaaw wujjante wun dara ci kër yi lu dul lu bon ca lan daan wujjante ci kër mooy jëf ju baax ak doom ju baax bokk na ci jukkay jigéen gu baax mooy mu fegu ak sellal bakkanam mu fegu ak sellal bakkanam ki fegu nag mooy fas yéenee jëmmi boppam lu xaraam lu yàlla tere ci jigéen bañ koo def mu daw bu dee moyen tamit mu moytandiku ko xër nag ci li nga xam ne moom la sariyatul islam wax na jigéen noonu la wala comporté wa mel ko mooy mu sàng ay cëram muuru gu jot li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne li nga xam ne mooy sunna jigéen dafa war a muur yaram wépp ba mu des xar kanamam ak i ténqam ak i ndëggoom léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy wax dañuy sellal de baax na waaye jëfandikoo sharia moo gën te ñuy wax dañuy sellal ñépp ci jigéen ñi tey yi daanaka xaaj ba la lislaam wax na jigéen noonu la war a mel duñ ko mel mukk kon jigéen an nisaa kulluha awra jigéen léppam awra la dafa war a muuru goo xam ne mooy li lislaam santaane léegi nag bari na ci soxna yoo xam ne dañoo ragal a muuru li waral ñu ragal a muuru mooy ñi leen war a jàppale ngir ñu def ko ñoo leen di xas bu dee seen waajur yi jigéen la léegi-léegi ñooy leen seen muuraay yi dana tax du ngeen gaaw am jëkkër wala seen muuraay yi ngeen mel ne ku gaaf teñ di ñu leen ni ngeen def nangam ak nangam bari na ci jigéen ñoo xam ne ay jànq lan sa yeegun waaye bu bëggee dund lislaam ci seen biir kër yi seen waajur yi ñoo leen tut bàyyi ndax buñ muuroo muur goo xam ne lislaam ko santaane dañ leen cim yi ngeen di gaaf teñ nii ngeen di mel ne mag nii di man la jeeg nangam déedéet fekk ne la ñuy def seen i waajuru jigéen ñoo xamut waaye ñoom sariya moo leen ko sant bu dee borom kër yi nga xam ne dañoo am soxna bari na ci ñu jàmbaar lool wala seen i soxnaa dëgër bopp ndax lan leen di sant guddeeg bëccëg duñ ko def te nag bopp yi métti yi ngeen gis jamono ji léeg-léegi jigéen ñi mel ne lu dof sama bopp bi nangam ak nangam dafa yore rab dafa nangam ñàkk a jëfandikoo njàngalam diine rek moo ko waral kon jigéen ñi nañuy nëbbu seen i awra tey muuraay gu jot di sol lu jot ca bañ a sol li xew ci jamono ji jigéen boo xam ne bu solee da ngay mel ne ku rafle tiise bu may bëri jar mètre 10 000 wala 25 000 nga jënd ko soo génnee di penc mi sa awra ci mbedd mi sa awra yépp na ca bit loolu jigéen bu baax du ko def ca loolu bu ngeen xoolee rek loolu ñu ngi koy gis ci àdduna bi léegi jigéen ñu bari ñu ngi koy gis ci àdduna bi mètre yi lañuy jënd ci ay mbubb ay tiise soo ko xoolee lenn lu ca baax amul kon jigéen ñi nañ dellusiwaat seen xel damay wax ci suuf daayira Maam Jaara yi xew yu ci baree bari école bu ñu war a jàngale la war a doon waaye jàpp na ne mbuux rek la maanaam takk seen i der sol seen i kii dégg nga di baagar ca la sariya santaane ci jigéen lépp duñ ko def te bu fekkee ne dañuy roy soxna Jaara nag doon ko roy ci jukko ak ci melokaan ak ci dundin moom daan dundi lislaam waaye waruñu ko maanaam na soxna Jaara képp bañ a jël style ci moom bi mu daan dund nga xam ne fonkoon na diine jàngoon na ba dañ kumpa kon jigéen gu bëgg a roy soxna Jaara faw nga jàng ba dañ sa diine
dégg nga xam fi ngay teg sa tànk di sol lu jot di muuru di sa santaane shariatul islam loolu bokk na ci melokaanu jigéen gu baax bokk na ci tamit mu sàmm xaqi borom këram xaq yi nga xam ne moom la ko lislaam wax ci diggante borom këram mu sàmm ko topp ay ndigalam bàyyi ay tereem bépp ndigal bu mu ko digal boo xam ne lislaam a ko santaane na ko jëf bépp ndigal boo xam ne moo da koo digal ci lislaam santaanu ko na ko bañ léegi-léeg nga dégg jigéen nga ne ko yow li ngay def mu ne sama borom këram a ko sant moo ma jox na ma jëndal xeesal moo ma jox na ma jëndal mees moo ma jox na ma jëndal pantalon wala jëndal nangam sa borom kër bi yéen ñaar ñëpp da ngeen a réer ndax bu borom kër bi bu xamoon dara li lislaam bañ ci jigéen dala koy bañ waaye léegi la nga gis jigéen mën a sama lii ma nekk neex na sama borom kër lu xaraam lu neex borom këram di ko ci encouragé kon kooku moom matut borom kër borom kër dëgg day bañ li lislaam bañ ci xolam di ko sant soxnaam donte jëfu kër bi na xam ne lii neexu ko waaye léegi la nga gis jigéen mu ne neex na sama borom kër sol col gu bon na neex na sama borom kër xeesal ba weex tar na neex na sama borom kër létti mees ba muy daanu na neex na sama borom kër sa borom kër kon lislaam a ko neexul kon sa borom kër bu boobaa lislaam a ko neexul ndax li lislaam bañ ci jigéen mu tere ko war na la koy tere ci jigéen ñu bari léegi loolu la ñu ndamoo soo ko waxee mu ne neex na sama borom kër lu ko neex na ma lu neex sa borom kër ca neexul yàlla boo ko defee ba ëllëgee si su borom daan la tàbbal sa wara nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun maa'ilaatun mumillaatun ru'uusuhunna ka asnamatil buxt yonente bi ne ñoom jigéen ñoon dun dugg àjjana mukk dun makkasu àjjana kon jigéen gu baax day am nu muy mel sa borom kër lu mu bëgg lu bon bëggal lu baax yooyu bokk na ci melokaana jigéen bu baax muy sàmm secret borom këram rawatina secret biir néegam waaye loo seqal sa borom kër boo bu nikkee ci penc ma dégg wala ci att ba jigéen gu baax du def loolu day nëbbal borom këram ay secretam di ko nëbbal lu mu mën a doon ci kaw suuf waaye léegi nga dégg ci mbedd yi ku toog wuññi sa ayib bi borom kër ci digg mbedd bi ñëpp xam loolu jigéen gu baax du ko def loolu bokku ci jukko jigéen gu baax bokk na ci melokaan jigéen gu baax mooy bàyyi waxi caaxaan cay wax ci làmmiñam lu lislaam waxlu cay moytandiku lépp loo xam ne day waral ëllëg mu am sàññum suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci melokaan jigéen gu baax mooy mu am àndandoo yu baax di toog ak ñu baax waaye gépp jigéen goo xam ne ña ngay fréquenté lan nekk baaxut ña ngay àndal lan nekk baaxut bu yàggee yow ñu wàll la jukkoo te léegi jamono ji ñu nekk jamono ji dafa changé léegi jigéen ñi tuxa ngi fi jigéen ñi naan sàngara ngi fi jigéen ñi mel na góor a ngi fi dégg nga jigéen ñi taxawal du jaay seen bopp a ngi fi yooyu la gouvernement bi war a wax sax ci saa su ne bari ba ca bàyyi yeneen yi ca yooyu jigéen gu ci nekk gu mën a doon kon da ngaa war a seet yow yan jigéen nga war a àndal kon bu ndee roy soxna jaara nan ko roy ci diine roy ko ci xam-xam roy ko ci bëgg lu baax roy ko ci tamit fonk ndigalal borom kër ci lu lislaam santaane loolu mooy melokaanu jigéen gu baax waaye làmmiñ wuy tali guddeeg bëccëg kër gi yaa fi dàq coow fu waay tool dégg sa baat bu sa borom kër waxee benn nga wax fukk di ko wër googu jigéen mooy du jigéen gu baax jigéen gu baax waruñoo déggul sax ay baatam ndax al mar'atu kulluha awra ba ci làmmiñam mi sax awra la léeg-léeg nga wax ko nit mu naan waaye kon ñiy jàng xasida ak ñiy sikkar nag may leen jigéen guy jàng xasida ak di sikkar baatam di jëm ci kaw lislaam xamu ko lu mu baax lislaam xamu ko lislaam moom li mu xam moom jigéen baatam awra la kon loolu jigéen ñi nañ koy bàyyi waale xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen jullee ci biir néegam moo gën mu jullee ci ëtt bi moo gën mu jullee ci penc bi kon lu lam cay bañ mooy ak càmmam kon jigéen gu baax am na nu mu war a comporté wu am nu mu war a mel bokk na ci melokaanu jigéen gu baax muy muñ jamonoy tar-tar bu laajee tey joxuñu ko na muñ waa léegi buñ ko joxee mu sant waaye jàpp ne toujours day neex rek déedéet léegi day neex léegi day metti kon loolu nga di ko ànd ak sa borom kër di ko muñ bokk na ci melokaanu jigéen bu baax nag yàlla bu ko war sëgalee ay doom mu yar ko al ummu madrasatul banin doom mooy école bi doom yi war a jaar bu njëkk kon moom ñoom ci boppam nan fexe ba doom yi yaru cam na bu mu bari njàmbat jigéen gu baax du bari jàmbat du gaaw a mer wala muy gaaw a yëg boppam
ci lu mën a doon. kon la ko war a def mooy nooy ak góorgóorlu ci diggante ak borom kër roy ca Sayyidati Soxna Jaara Buso ma waral damay wax ne jigéen yi tey buñ royoon soxna yu mag yooyu fi jaaroon ci seen jugóog seen melokaan léegi lu bari dana wàññiku waaye fi mu toll nii kenn mënut a yor sa doom ju jigéen lu ko waral mooy bi ab bi ni dund bi ab bi nekk ndax boo ko teree na kon ne bàyyil nangam mu dem ci ay di fréquenté ak ñoo xam ne bokku ñoom ak jukko bu yàggee jukkaam mel noona kon kenn ku xas am soxna nag sa responsabilité ci yow la ne sama baay waxuma nangam ak sëñ bi waxuma nangam ak sëñ bi ak responsabilité am ci digganteem ak njabootam sa baay ak responsabilité ci digganteem ak njabootam yow mi doom ñi sa responsabilité ci diggante ak njabootam kenn ku nekk ba léegi suñu borom daan laaj noo sàmme woon sa njaboot kon nan góorgóorlu ci ñi nga xam ne ñoom la ñu yàlla booleel ñu fas yéene tegu ci siraatal mustaqim boo xoolee la sëñ Tuubaa dénkoon soxna Penda Diop alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki yow soxna Penda Diop na ngay muñ ca ragal sa borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ soo ko defee sa borom dana la jéggal na nga sax ci tuub ak góorgóorlu ca bul jàng jëm ci lu ak njub na nga sax ci giim ak a nëbbutu ca ngay wàcce sa baat da ngay wàcce sa baat diirub jamono boo ko defee des na la sant na ko nag maa ngi lay dénk yow soxna Penda Diop bul xool jëm ci loo xam ne lislaam dëgganalu ko jigéen ñi tey moom lu bon lan gën a mën a xool ci lu baax lu bon lan gën a mën a sereel ni ci lu baax sëñ Tuubaa ne noonu soxna Penda Diop ba muy dem kër dénkaane mi ko dénkoon bul xool sa bët ci loo xam ne lislaam dëgganalu ko na ko na nga moytandiku jëw na nga moytandiku rëy na ngay noppi dégg nga na ngay muñ na ngay moytandiku fen ak ngistal na nga moytandiku aaw ak ndéggital ak bañcal na ngay sax ci dëgg booleeg sellal boo ko defee kat da nga tuufu ci ak jagoo waaye nag bul topp yàlla mukk ci lu dul da ngaa topp sa borom kër bi nga xam ne dafa ragal yàlla ndax kat da nga xam ne jigéen jiyaatam ci l'islam mooy borom këram su ko borom këram gërëmee borom bi subhanahu wa taala gërëm ko loolu kon jigéen ñi nañ ko bàyyi xel yonent bi sansam nee na woon isa salatil maratu xamsaha wa saamat sahraha wa ahsanat farjaha wa ataat baalaha tadxul min ay baabil shaar jigéen bu julli juróom war weeru kooram aj màkkam topp borom këram bu àllégee ajjana dañ ko ubbil ajjana yépp na ko bu ko neex tàbbil kon mbokk yi yal na yàlla dafa dégg ak topp yal na ni suñu borom may ay mu'minaat saalihaat yoo xam ne dañuy tegu ci lislaam ba bu àllëgee suñu borom mën ko boole suñu soxna yi àjjana tawat ji nga xam ne moo lëmba réew mi yàlla nañ ci yàlla musal ci lu musal ci bépp réew yàlla mi nga xam ne nag kum musal nga mucc yàlla na ñu muccal yàlla mi nga xam ne kum musal nga mucc yàlla na nu muccal yàlla mi nga xam ne kum musal nga mucc yàlla na nu muccal yàlla kaa yi am Sénégal yam fi ca bañ amaat ci beneen réew ci barke rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصالح على بالعزيز أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين